faire bouger le Sénégal. xam naa loolu xam naa ne sinon yéen lu fa nga jël ko xam nga loolu. Omar Ndao c'est quelqu'un qui peut faire bouger le Sénégal. Il a les moyens. Moi j'ai eu l'expérience, j'étais administrateur de Faro. Il a amené beaucoup de moyens. C'est grâce à lui que Faro a. fu ne nii su ma nekkee fii aujourd'hui di joué nii bokk na si ñu participer ci loolu. Donc c'est quelqu'un xam ne il apporte day indi koom-koom. Omar Ndao day indi koom-koom te bopp la. surtout bopp la. si vous lui faites. xel mi day naaj ci de. gis nga les gens ne comprennent pas. Dans ce domaine il est assez productif. trop et lu mu nar a indil si ayun tamit fi ayun tamit lu mu nar a indil ci maire bi waaw mais ki ko indi nag kooku moo gën a xam nga li nga mais très content vraiment léegi nous on va vous faire un DVD de toutes les activités léegi moom elle va t'interviewer on a interviewé Omar Ndao na jël benn interview bu ndaw ñun on va aussi Omar Ndao moo gën à dire c'est symboliquement Omar Ndao mais symboliquement mën na jël nii rek mën na jël nii génne waaw moo gën a wóor Omar Ndao nag wax ji aw yoon waaw wax ji aw yoon moom moo koy def ok waaw mais xam nga rek pour ñu xam ne tamit c'est pour que vous marquiez le coup aussi parce que affaire am na des éléments que nous allons faire passer tout à fait mais comme que ñu ngi waxtaan waaw ñu ngi ko génne waaw génne na waaw alors jaajëf nga def sama acca photo ñu rafet na moom Avec les choses avec Super Français, ils font des jouets. Ils font des carapilles, comme des bus, mais ça s'appelle des carapilles. Fana moom la ma sa présenté. Bureau laa la fekk comme benn show. jëlal famille ñu ngi dem. Et franchement, ils assurent. Ah bon? Franchement, c'est super. Franchement. Commission féminine. yow fa fan ça va bien. Ça va bien, merci. naka fii. Ça va bien. yéen a ngi góorgóorlu. jóge ko daan ak taxale ko. Taxale nga rek. Je t'en veux pas, je m'en vais. Oulimatou Diagne. damay photo ak Oulimatou. moom tam ci section bi mooy recruter ak culturel. waaw section culturelle aussi. association bi ñoom ñoo ko yor. bon ñu bàyyi leen noo tudd madame Ami madame Diouf enchantée. c'est très bien en tout cas jekk na de li ngeen wane sànq day jekk na. ko moo di defar ba mu baax. wax naa nag benn xar ba ni ko yaa ngi wax loolu. ni ma Xalifa ñëw na ma ne ko waa Xalifa ñëw. Pues, par exemple, ñuy wax continuation générale. Quand ils sont arrivés, on n'a pas voulu aussi. Waaw dañ leen doon langage de vérité. Lamine da ngay doon caméra. day nekk ba ci réew ma ca Sénégal di fa liggéey bu rafet kon bu yàlla dogalee ñun ñëpp ñu nekk doomi Sénégal waaw nga ñëw fii teewal fi monsieur le président Abdoulaye Wade dëgg la bu ko teewee dañuy wax loolu gàcce gaalaama dëgg la ñun yow la ñuy tiitaroo fii tiitaru suñu laa wane fii ci biir nit ñi dëgg la ndeysaan ndax suñu papa Alaaji Dudu Njaay Roos ba yàlla defee mu tawet da nga koo jël en charge
dëgg la ndeysaan. teg ko ci ay conditions yu baax faj ko ba mu wér ñu lay ñaanal yàlla nag li nga bëgg yow yaa ko xam yàlla na la ko yàlla suñu borom defal. parce que yaa nga Sénégal ñu ngi fii waaye lépp fa xew ñu ngi koy xam fii ngeen nekk fa rek di fa liggéey bu doy waar liggéey boo xamante ne lépp a jaar yoon kon ñun boo teewee fii day mel ni gis nañ Ablaye Wade boo teewee fii day mel ni gis nañ suñu baay yi ñu bàyyi foofu parce que yaay suñu kilifa foofu di suñu kilifa fii kon boo teewee fii dañuy wax loolu jërëjëf li nga bëgg nag yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal 50. wax en espagnol ndax dama ne catalan laay wax te ñi fi toog ñëpp du ñëpp a dégg catalan. Por favor, sisplau, esculteu. Dama ni aquest home es el alcalde de Dakar. Un aplauso para él. També és una bona persona. Una molt bona persona. Monsieur le ministre waay kontaan nañ ci waay. jàppal ma tànnaa ma say kit. Ça va bien. Bonjour bien. I'm Eva. You are Eva. Et ma fille Rita. Rita, how are you? Yeah, very nice. Very nice, eh? Your clothes is nice and you Yeah, are we very nice. celebrate this fête avec vous. Eva is bellissima. Rita. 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 Bellissima. Rita. Ça va bien, Eva? Ça va bien. Et vous à Barcelone? Ça va, on Ça va? découvre, oui. On apprécie. C'est la première fois? Non, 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 non. J'étais même là en mars. En mars. J'étais là en mars, en réunion. Très bien. Avec la députation. Très bien. Il y a beaucoup de Sénégalais à Barcelone. Absolument. Et- Et puis ils font du bon travail, en tout cas on est fiers de Oui, et c'est très bien de faire. Oui, c'est très très joli. C'est bien. J'aime bien votre Merci, ok, visite. merci. Allez Rita. Allez. C'est mieux que je vais leur dire que c'est. Donc voilà, on a fait à peu près le tour. La deuxième roquette. Y allí una rata. Ya cumplió él. Alors, voilà. El león Comment vas-tu? y la rana quieren que les más. Tiene dos orejas, orejos para jas. Cuando mi abuelo acaba de me dice, Lamine, si vas a un pueblo, Ça va, ça va. Ça va? Hein? Diop, Diop. Allez. porque hay allá el Ya, ya.
Ahora le falta el fútbol, que van así. Claro, pero eso ya es. Mira de Dakar. La otra volviendo. Vale, pero las dejo con el número aquí y voy a hacer el primero del resto y luego paso a los últimos.